yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika ñaar fukkeelu Ibrahima xarbaax ak benn ci yàllaahu téereb Minahul Miskiya fil xawaarixil mbakkiya. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu anhu nee na bokk na ci xarbaaxi sëriñ bi loo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Ahmayid ad-Daymani di boroom xam-xam bu mag tey ku baax lool moo ma ko nettali. Sëñ Mat Lamin nee na Muhammad moomu def ne ko dafa am bis boo xam ne nijaayam yu ñuy wax Abdullah ibnu Abi dafa jóge woon ca dëkk ba mu nekkoon ca Mauritanie jëm Xomaag di siyaare ji Sëriñ Tuuba. nee na mu dox yoon wi ay fan moom ñi mu àndaloon ba ci guddi gi leen mujjee fekk ci yoonu tukki bi. guddi googu nag Abdullah dafa gént Sëriñ Tuuba taalif xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee xarafi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin di ci ñaanal jullit ñi. biñ xëyee Abdullah nettali ko ñi ma àndaloon ginnaaw bi nag ñu daal di eggale seenub tukki wuti Xomaag. keroog bi ñu agsi ci kër sëriñ bi mi ngi doonoon ci waxtu yor-yor te dañoo agsi rek yàlla def ñu gaaw a gis sëriñ bu mag bi. sëriñ bi dalal leen waxtaan ak ñoom di jàmmante ak ñoom. ci biir jàmmante googu nag ci la ko Abdullah nettali gént googu mu géntoon ci yoon wa. bi mu ko nettalee sëriñ bi rek Sëriñ Tuubaa dane barit fi mu toogoon ne leen néeg leen ma ñëw. daal di dugg ci biir diir bu gàtt boo xam ne nee na leer na ko ne moom bind ak xasida xaju fa. sëriñ bi daal di génnee xasida gu tooy xepp mat sëkk ñu tënkee ko xarafi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. sëriñ Mat Lamin Jóob nee na xasida wa kaana haqqan gi sax de mas naa dégg Sëriñ Tuubaa di nettali li sababoon mu bind ko. ndax nee na bi mu nekkee Mauritanie dafa am benn gouverneur ci nasaraan yi bu fa nekkoon koo xam ne dafa am ay jamono mu mere naari gànnaar yi lool ngir réeroo yu amoon seen diggante ba tax mu daan leen sonal ak di leen def yu metti. am ci jamono yoo xam ne sax dafa mujj dajale leen ñoom ñëpp ne leen dafa bëgg ñoom waa dëkk bi ñu ñëw dëkk si ak moom te loolu lam ci jublu woon rek mooy sonal leen. loola nag metti woon lool ci waa dëkk ba ndax fa mu leen yóbbu woon xat na lool te nekkin way dara baaxu ca. Sëñ Mat Lamin nee na sëriñ bi sax bu ko daan nettali daan na tudd lenn ci kilifay daymaan yi nga xam ne bokk nañ ci ñi tubaab bi toxaloon waaye dama fàtte seeni tur. te moom sëriñ bu mag bi sax ca la bokkoon ndax ba ñuy tuxal waa dëkk ba booba daa nekkoon foofa ñu boole ko ca moog waa këram. waaye nag mu muñ ko muñ gu rafet lool moog mbooloom boppam mi mu àndaloon. te barab ba leen gouverneur ba dajale woon kat mettit wa foo ko natt rek weesu na ko ndax barab la boo xam ne tàng na lool bari yoo ak i fel ba noppi daanaka duñ mën a am luñ dunde. ndox mu baax mu ñu jëfandikoo sax amu fa woon. yi dox ci suuf tey lore ak xeeti rabi àll yi ak digg yi jame bari woon fa lool. waaye nee na bi nekki woowu taree lool nag ci ñoom ba jéggi dayo ci la ñëw ci Cheikhul Xadim sàkku ci moom mu def ci ñaan ndax yàlla teggil leen tiisu metti woowu. ci noonu ci la Sëriñ Tuubaa bindee xasida wa kaana haqqan gii. waaye ba mu noppee ci xasida ga rek ci la leen yàlla génne ci situation yu metti yooyu ñu nekkoon. gouverneur ba bàyyi leen ñu dellu ci seeni kër ñoom ñëpp. Sëriñ Mat Lamin nee na loolu nag mi ngi xewoon ci fukki fan yi mujj ci weeru koor ci atum 1323 du sori 1905 ba ca weeru gàmm wa ci atum 1325 di 1907 ci la ñu soog a jógee ca barab boobu nga xam ne daanaka def nañ fa lu jege ñaari at. te ci at moomu sax di 1907 ci la Sëriñ Tuubaa jógee Mauritanie ñu yóbbu ko ci yeen Jolof. وابلنا كل ما نختار يلا